nit ci boppam yar ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la mu yar xalifa lañu àndal jàngal ko ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali xalifa lañu àndal conscience ni moom ñun ñi xalifa lañu àndal xalifa lañu àndal moom lañ bëgg ñun mag ñi xalifa lañu àndal xalifa lañu àndal moom lañ bëgg ñun ñi xalifa lañu àndal ku bëgg Sénégal moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg sa tuur doy nga kilifa ndaw ñi moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa xalifa ci xool dara xaju fa non xalifa ci xool dara fayu ko nangoo liggéey te bu liggéey jubal jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene bale lañu jubal wuyoo nga sa tuur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa xalifa ci xool dara xaju fa non xalifa ci xool dara fayu ko xalifa lañu àndal ñun de xaaf lañu àndal di mottali xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal di mottali moom lañ bëgg mag yi moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg bëgg Sénégal xalifa ngay bëgg. asalaamaaleykum imam ñu ngi lay nuyu di la ziar di jéggalu bu baax nag parce que xam naa ne heure bi moom mi ngi bëgg a guddi ñu ngi baalu di jéggalu parce que yéex na ñoo egsi te ñun ñoo sàkk woon seet si la ah lii nag dañ ma koy jox rek may jottali suñu benn jigéen bu baax bu tudd Ngone Mbeng mi ngi fële làqatu moom mooy premier adjoint au maire Barthélémy Diaz ñoom dañu xiir yàlla da leen xiir ci kaamil ak alxuraan rek seen njaboot waa Arabie Saoudite ak waa Maroc di leen ci jàppale donc nag moom moo ñuy wax ni su ngeen demee seet ci kilifa diine na ngeen barkeelu ci lii ba nag lii moom wax dëgg yàlla dañ koy nuyoo kilifa ak wayjur waaw ñu ngi dañ doon jéggalu ak baalu ci yéex a ñëw bi parce que ñoo ngi jóge ba Matam aw Ranérou loolu moo tax ñu xaw guddee di jéggalu rek xam nga ñun suñu kilifa yi moom suñ ñu dul baal rek dana metti parce que da ngeen ñuy sagal et di ñu teral te yenn saa yi ñu ci profité tuuti donc ñoo ngi jéggalu ñu ngi baalu dañu ñëw délégation ànd ak seen doom bi nga xam ni moom lañ fi fekk fii ci barke ji muy seen doom muy seen njaboot mun toogal ñu fii parce que politique bi léegi ñun niñ ko gisee ñun waa taxawu Sénégal socialiste dañu gëm ni jigéen ak ndaw ñooy tey ñooy ëllëg gars yi dañ doon wax ñooy ëllëg mais ñooy tey ñooy ëllëg te suñu jàngul mën xam léegi ëllëg daañ leen soxla te du mën ne te bëgg nañu seen doom ji siga ak képp ku nekk ak ñoom tolloog ñoom ànd ak ñun su yàlla defee li gën ku nekk mën toog jëriñ sa askan ak sa dëkk moo tax ñu rafetlu bu baax ni mu duggee ni mu engagé wu mais yéen ñi woy juram ngeen jàppale ko aussi yàlla na leen yàlla fay parce que waaye juram bi dem xelam dal na parce que yéen ñi mbokkam yépp yéen a ngi taxawu siga yéen a ngi koy jàppale yéen a ngi koy teete donc délégation bi Ali Koura mii la moom moo coordonnateur région moom xam ngeen ko defe naa mi ngi mooy coordonnateur région de Louga bi yëpp bu taxaw et
moo yor aussi Linguère di ko coordonné mi ngi ànd ak waa Linguère yépp nag ñoom Siga ñoom Thierno ñoom professeur Koundoul ñoom Ramatoulaye ñoom ñëpp ñu ngi fi vraiment a nekk ci ginnaawam pour ñu ànd dox lii ñuy dox ak wut lii ñuy wut donc ñoom ñooy suñu bunt fii ñoo ñu fi dugal ànd ak aussi waa taxawu Sénégal Pape Madiop mooy sam patron xaw ma anamu mooy maire Grand Yoff mi ngi fi Sidi Ahmed Lo mi waa Tivaouane la moom mooy région de Thiès Dia waa Dakar la mais Foutanké bu miin taax la léegi ensuite Ngone Mbeng moom mooy premier adjoint au maire Barthélémy Dias maire Dakar góor la jigéen moo topp ci moom mooy Ngone Mbeng mooy ki joxe kaamil bi nii voilà moom mi ngi noonu ngeen jox ko ñu ko ñaan ak yeneen jigéen ñi ànd ak moom ak xale yi ànd ak moom ak ñëpp wax dëgg yàlla donc délégation wu Jolof la ak délégation wu Sénégal am na ñuy ñëw ñu ngi ci yoon bi egseeguñu ñun ñëpp nag sëriñ bi ñoo ñëw root si ci yow wax dëgg yàlla root si ci yow comme njaboot root si ci yow comme taalibe root si ci yow comme bokk dëkk bi ñun nag ñu ne dëkk bee ñu soxal liggéeyal dëkk bi moo ñu ñor ñu ànd ñee bokk suñu yéene wéeru ci yàlla mi nga xam ne moom rek ay joxe nguur te mooy ki wóor ñu ànd di dox di seeti nit ñi di waxtaan ak ñoom di root ci ñoom seen xel seen xalaat seen bëgg-bëgg seen jafe-jafe pour que programme bi ñuy def doon loo xam ne ku nekk di nga ci gis sa bopp xam nga ñun ay doomu Senghor la ñoo surtout Senghor lañ di doomu Abdou Diouf dañu xam organisation et méthode li ñu gëm mooy réew mi kenn mënatu ko defar sans nit ñi te nit ñi kenn waratu leen jiitu ci li ñu bëgg mi ngi mel ni paaka meeg mbar mi rek ku jiitu mbar mi paaka bi ci mbar mi soo moytuwul am lu la naqadi c'est la même chose suñu bëggee liggéeyal nit ñi parce que ku nekk xam nga li ngay dund ku nekk xam nga ni nga bëgg mais ku nekk xam nga nooy régler sa problème donc soo nee da ngay liggéey ak nit ñi da nga jël léegi temps wu déglu leen am seen xalaat ngeen ànd d'accord ci dara parce que ëllëgi si biir te loolu mooy li Senghor dooroon 1960 ak loi décentralisation bàyyi nit ñi defal seen bopp ñun moo tax ci li ñu réforme yi ñu bëgg a def ci même ci décentralisation bi dañu bëgg seen maire yi nga xam ni amuñu sax 100 millions pendant juróomi at ñu jox maire bu nekk 1 milliard parce que koo ci jox 1 milliard dana xam nan la koy def école yi baaxuñu dispensaires yi baaxuñu dëkk yi amuñuy làmp nit ñi fajuwuñu école yi amuñuy fourniture nit ñi kenn toppatoowu leen yooyu nga xam ni liggéeyu suuf la soxlawul kenn jóge Linguère def si ko fii soxlawuñ nit jóge Linguère ñëw liggéeyal waa barke ji soo joxee waa barke ji li ñu war ñu defaral seen bopp na mu gënee ak na mu dàqe ñun loolu la ñu gëm mooy jiitu bi ci des mooy delloo li nga xam ni moom la Senghor ak Abdou Diouf mbay sàmm napp li nit ñi doon dunde bay dundal askan wi loolu lañ bëgg a delloo si aussi fii ñëpp xam nañ ni mbay napp kii bi sonn na càmm bi de sonn na fi nit ñi sonn nañu lool mais surtout dañ ko bëgg changer damay wax sànq ci fi ñu daje man leen am meew ratt sa meew naan def waaye bëgg nañ ñu dolli ko dispensaire woni ɗo mu ne dispensaire moo fi nekk wonno ɗo wande hôpital mu ne hôpital moo waroon a nekk tey barkeeji ene fat ina wawi arzik amen tan woni tolniɗo on mu ne xëy na nag seen wërsëg moo tolloo ko foofu ene rek wawi heynide ɓe walla yawtude min joganino yimɓe mu ne mën na nekk fekk ñi fi jaar dem amoon na yéene bi mais rek yàlla sottali ko no minen ɗum fof sohli mu ne loolu yëpp soxla nañ ko daaraji alqur'ana ɗi ak daaray alquran yi nekk ci dëkk bi en gandi gonɗo o ɗo wonko waɗi hen nee nañ xam nañ ne ñi fi nekkoon am na luñ fi def kono minen no minen jiiɗi waaye bëgg nañ
min naata minen ne fonction publique ñoom it ñu dugg ci fonction publique mbatta yoɓnaade ñuy foye ñu am gone yi foyeeku min jogoo salaire aji ñu am ay salaire almuɓe ɓe mu ne taalibe yi natta yeloye ñu bàyyi yelwaan bi yeloye goo ndax yelwaan ene moƴƴi ko neno tardel baax na waaye day tardel taalibe te minen ko daaraji interne min jogi ñoom ay daaray interne lañ yor fii chef de daara o kii mooy jiite daara ji seedna ko woɓɓe heɓe ɗo noon e maɓɓe kirdi to woni Ablaye Doua en mu ne am na yeneen sëriñ yoo xam ne nekkoon nañ fële ci place ba muy ñoom Ablaye Doua kiñ la fa doon woon rek imam bi ñu ne ñooñu ñëpp Abou Ali en ɗum ak Abou Ali ñoom ñëpp ɗum fof min tegi ɗum e junngo mum nee nañ teg nañ ko ci sa loxo e haala ko heewi mu ne wax bi guddi na kono miɗen jetta kadi mu ne ñi ngi sant encore ndono kadi ñi ngi ñaanal encore mo mbiɗa o kadi kam addi kaamil o ki nga wax ne moo indi kaamil bi kadi oɗo Ngone Mbeng Ngone Mbeng kam woni adjoint maire kam woni adjoint maire Barthélémy Dias yo Allah tinnoɓe mu ne yàlla na yàlla jàppale leen dëgëral leen holnoɓe yàlla na leen yàlla gën a wóolu moƴƴin darde heɓe yàlla na yàlla rafetal seen taxawaay président min ndoni moom noonu nag président ñaanal nañ la mbiyama kadi jarajef nee nañ la jërëjëf andu kadi miɗen mo beltani ne tey mu ne na nga xam ne nag ñoom kontaan nañ lool somin jiiɗi lay ko woni koye ɓerɗe amen he mais bu bëggee wax li ne ci xolam yépp ɗum gasata ne du sotti fof koko ligguiɗa tan mu ne lépp sa liggéey la rek taki moƴƴere moo tax lu baax neɗɗo songo ɗum waɗa bu ko nit di def miijonoki nde ɗo jonde de xalaatoo woon jataay bii tey wonno Allah wi waaye mu ne yàlla ne o suuɗata jëf du nëbb mukk jëfi jàmbur kuy def lu baax ɗum ɗo hina wawi o miijino ɗum tan mu ne li bi nga ko xalaatee rek nder bureau mum sa biir bureau walla suudu mum wala sa néeg kono hay Allah feeñani waaye gis nga yàlla feeñal na ko ba ñëpp gis ko wadde jarajef mu ne kon nag jërëjëf yàlla na yàlla fay jërëjëf yàlla na yàlla fay merci لا ويلنا واغفرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك اعلى الدرجات في اقصى الغايات ومن الحياه في الحياه بعد الممات على كل شيء قدير امين عما يصفون وسلام على المرسلين amiin yàlla faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa xalifa ci xool dara xaju fa non xalifa ci xool dara xaju fa yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba xalifa lañu àndal sa yéene bale lañu jubal xalifa lañu àndal doy nga kilifa xalifa lañu àndal Sénégal moo la yilifa ñun ñi xalifa lañu
mi la bëgg ku bëgg Sénégal xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuur doy nga kilifa